asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko ñu leen ko defal fii ci 94 bala ñuy dugg ci actualité bi dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 Walf Sénégal kay fa xaal bi xeer mi ziyan alhamdulilah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn di leen jaajëfal bu baax a baax a baax rawatina waa diaspora bi sénégalais yi nga xam ne nii ñu ngi ci diaspora bi di leen abonné di leen partagé di leen sem di leen commentaire sama gars yi nga xam ne yéen a ngi ci TikTok bi dañu ci topp macha allah gis nañ partage yi gis nañ sem yi gis nañ commentaire yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax voilà Bouba Ndour dégg nañ ko ma ngay ñaata ñeppi rek voilà gis nañ Fata tamit rapport boobu nga xam ne ni kenn xamul fu mu newoon ci glace gi la newoon maanaam daa duggoon ci pax mi daa bëgg a génnaat voilà moo tax mu dóor ci nit dof dinañ ci ñëwaat voilà gis nañ lu jëm yi macha allah pomme de terre beeg soble beeg ndab yi moom ndab yi nga xam ne jigéen ñi moom marché bi moom waxatuñ waxi ndugg moom waxatuñ moom fi mu toll nii ndugg moom loo am ndugg fi mu toll nii loolu neex na de kooru ren gii waaye kooru ren gi neex na de neex na loolu sax jigéen ñi kay fi na koy jigéen ñi ñoo njëkk a kontaan maanaam ndugg mi moom may dañuy ndugg dañuy tiit sax beneen bi ci des tamit mooy lu jëm ci wàllu courant bi tamit courant bi Sénégal ak ay neex nag de courant bi daa wàññee ko ba waaye man de mosuma gis lu mel nii man sama 2000 yi man damaa jàppoon man est ce que ñii man est ce que ñii amuñu problème mu technique ma jàppoon ne maanaam courant bi dañoo am problème mu technique ñu ne ma diidit courant ba wàññeeku ma ne est ce que courant ba wàññeeku voilà beneen bi ci des tamit mooy arnaqueur yi ak defkatu scandale yi ñoom it xam naa ne tiit na ndax ñu ngi seen kaw voilà piis yi nga xam ne dañ koy jënd ci mbedd yi rek ñëw roof def lu leen neex daal di roof ci sànne ñooñu moom nañ xam ne jeex na Sénégal la nar a sérieux waaye Sénégal moo nar a développé waaj yi waaye li tax ñu doon xeex ndekete lii la waaye sama waaj sénégalais yàlla dimbali na leen de seen xeex bi kay jar na ko bu laajaatoon xeex kay ñu xeexat maa la wax lii waaye sa waay lii kay jar na xeex mais sa waay ñii fu newoon ay Sonko foo nekkoon Sonko fan nga newoon Sonko yu muy yeex ngaa ñëw ci réew mi de seetal ma lii xoolal courant bi ni mu wàññeekoo xoolal ma jigéen ñi bu demee marché seen ndugg yi dañuy ndugg ba seen xol sedd lu ñu yóbbu ndugg ndab li day fees dell sa waay dafa daj fi mu toll ni ci réew mi kàpp amul kër gi feesum ndugg kër gi fees non c'est pas possible te des naa léegi gën a tuuti de dana gën a wàññeeku Serigne Gueye Diop tamit jaar fii nekk ci àll bi tëj na frontière yi sobleeg pomme de terre importé bi benn duutul dugg budul bi nekk ci biir réew mi ñu jaay ko ba pare te xam naa ne liñ stocké rek li fi nekk lépp rek loolu sama waa ji ñii daal vraiment kenn du ñoom quoi lii nag wax dëgg yàlla ku mu neexul lan moo lay neexati moo tax bàyyil ñee di ñaaka ñeppi rek yéen fu ngeen mën a toog wax rek ñun mën nañ faa toog wax wax la rek wax dëgg yàlla image moom image dong la fi mu toll moom image moom dafa moyen quoi image moom fi mu toll ni daa yomb voilà amul maa yor rajo ma yor télé foo toog wax fa rek ñu toog fa rek voilà ñu nit wax fa mbir mi moom fi mu toll mi ngi door a neex moom ba faneen xewee ba léegi kenn sonnatul waaye ma ne doxal leen réseaux sociaux daal réseaux sociaux nag bokk na ci guerre bi de réseaux sociaux mii jàmbaar la waaye bu fekkoon tey jii ñoo ngi ca année 80 année 60 nga xam ne moom nga xam ne moom information moom da nga koy wër doo ko am fa nga xam gars yi lu leen neex la ñuy wax lu leen neex la ñuy def lu leen neex la ñuy génn lu leen neex du leen ko génne ay réseaux sociaux yàlla mooy kenn moo tax jaamu yàlla jot na de voilà jaamu yàlla jot na de billaay yàlla ko jëmul ba dee perte nga voilà damaa xam lii xew ci àdduna bi ak àdduna bi ni muy déroulé voilà xoolal monde bi tey fi mu toll rek xool la nouvelle génération tey jii rek ni ñu déggee rek képp koy wax ak ñoom te amoo xam-xam dañ lay xeeb moo tax Bouba Ndour waxam ji mu wax nii moom la concerné voilà ñun suñu yoon nekkul ci li muy wax ñun xamul ab Sénégalais yi nee na ñun xamuñu ab chroniqueur la kenn xamul ba xam moom ab journaliste la kenn xamul lan la moom daal sama magam moom lii moom jàpp na ne moom wala jeex na Sénégal moom moo fi ëpp xam-xam loolu Sénégalais yee ko wax de li ngay wax nii wax dëgg yàlla sa xam-xamu bopp la Sénégalais yi ngay waxal moom wax dëgg yàlla romb nañ fii ngay waxee dépassé nañ ko dañ koo dépassé ñun fi mu toll nii boo xamul woon booy laaj da ngay laaj maanaam dund gi fan la toll booy laajal courant bi fu mu toll courant bi boo ko xamul woon wàññi nañ ko bu ngeen yëgul ni maanaam wàññi nañ courant bi Bouba Ndour wàññi nañ courant bi yëgu leen ko woon yëg leen ko nag yëg leen ko Bouba Ndour li ngay laaj maanaam ñun soxlawuñ loolu noonu romb nañ foofu noonu raw nañ foofu voilà boo xamul maanaam
li ngay laaj da ngay dem xooli vidéo Ousmane Sonko bi muy door a génn vidéo boobu noonu rek voilà boo ko dégloo da nga xam bu baax a baax a baax a baax boo ko déglul woon demal nga déglu ji ko vidéo Ousmane Sonko wala gars yi ngeen tegal ko Bouba Ndour voilà Bouba Ndour ñi ngi lay xamal ne maanaam Serigne Gueye Diop maanaam tëj na frontière bi maanaam tëj na frontière yi ci wàllu importe bi voilà mooy soble importe beeg voilà pomme de terre beeg ya ci aju voilà Bouba Ndour boo xamul kat mooy Serigne Gueye Diop mooy ministre bi nga xam dañ ko voilà dañ ko féetale li jëm ci wàllu voilà yaa ma gën a xam àll beeg ya ci aju fi mu toll ni mu ngi moom fi mu toll ni moo nekk ci terrain bi voilà ministre la nag bul ko jaawale am ministre la ministre bu xam li muy def la ministre la boo xam ne liñ ko dénk miin na ko lool xam na ko lool voilà ministre la boo xam ne yow li nga jàng moom ngay tari moom la li mu xam lañ ko dénk moo tax mu neex kooku mooy ministre Serigne Gueye Diop voilà moom ngay gis fi mu toll ni ci réseaux sociaux yi mu saf si sap moom ak Mabouba Diagne voilà bul fàtte ne maanaam mi ngi ci àll bi di xool di saytu gars yi voilà waaw kon yaakaar naa ne Bouba Ndour boo xamul woon loolu xam ko voilà maanaam lujum yi macha allah soble beeg pomme de terre beeg voilà supame beeg carotte beeg macha allah voilà fi mu toll ni moom yomb na ba voilà moo gën a yomb xaal Bouba Ndour Bouba Ndour boo xamul woon ne maanaam courant bi wàññeeku na Bouba Ndour courant bi wàññeeku na dégg nga courant bi wàññeeku na lool sax voilà boo jëndee 2000 day mel ni maanaam ñii dañoo am problème technique waaw da ngay commencé ma ba maare day tari courant bi wàññeeku na dégg nga voilà am na ak yeneen yoo xam ne ni wàññeeku na dégg nga voilà xamal loolu bu baax a baax a baax loolu ngay laaj noonu nag ak manipulation yooyu ngay def noonu na yem ci yow voilà ñun dépassé nañ foofu noonu ñun waa réseaux sociaux dépassé nañ foofu noonu yéen sénégalais yi maanaam yéen sénégalais yi yéen laa wax de yéen ñi nga xam dañ leen di manipuler ba léegi nii voilà buñ leen di manipuler nañ leen manipuler ci voilà fan la dund gi toll dund gi mooy wàññeeku na yéen sénégalais yi nga xam ne sénégalais lam daa ngeen voilà dund gi wàññeeku na voilà dem leen ci seen soxna yi ngeen laaj ba xam buñ demee marché voilà dañuy duy ba kontaan voilà kan xam leen ko bu baax a baax a baax courant bi tamit wàññeeku na yéen sénégalais lam daa yi dégg ngeen voilà léeg-léeg suñu yoon nekku ci Ousmane Sonko wax na ci lim ciy wax bu baax comme doy baax na comme doy foo xam jëmal voilà ñun Sénégal lañ nekk voilà Sénégal lañ nekk kenn mënatul ñoo manipuler ba faneen xewee ba léegi kenn sonnatul voilà xam leen ko bu baax a baax a baax kan Bouba Ndour loolu mooy sa tontu sénégalais yi nee nan ñun wax dëgg yàlla ñun laa yu ñu la loolu ñun li lay laaj ak fi lay xaar mooy fan la dund gi toll loolu lañ leen doon xaaree voilà dund gi ngeen daan laaj xam ngeen ko da ngeen cee dëgg seen tànk dund gi wàññeeku na mi ngi wàññeeku bu baax a baax lan moo tax waxu leen ko nit ñi waaw te ngeen nekk voilà yéen a nekk maire télé fii lañ wax yéen a nekk maire télé n'est-ce pas lan moo tax yéen ay maire chroniqueur yi n'est-ce pas wala yéen ay maire journaliste yi lan moo tax waxu leen nit ñi ni dund gi wàññeeku na lu tax waxu leen nit ñi maanaam courant bi wàññeeku na noppal leen jàmm ñi bu fekkee ay journaliste ngeen wax nit ñi bu fekkee du ngeen ay journaliste ngeen wax nit ñi voilà ba faneen xewee ba léegi kenn sonnatut Bouba Ndour voilà loolu yëpp man maa la ko doon xamal tey di ko xamalaale ñi nga xam ne da nga leen doon laaj da nga doon laaj loo xam ne wax dëgg yàlla nit ñi romb nañ foofu yow fi nga nekk nii nit ñi dañ koo romb voilà yow kenn xamul ci ban monde nga ne ah sénégalais yi ko waxa voilà waxal ñu lii voilà leeralal ñu lii Bouba Ndour man nag leeralal naa la voilà li ngay laaj sénégalais yi nee na xam nañ ko gënoo leen koo xam voilà manipulation yi jëru ko jeex na c'est fini fu ngeen mën a toog wax rek ñu mën faa toog wax voilà ndax image moom image la moom la voilà yaakaar naa ne bu fekkee ay vie donc appelé wu leen ne ko adduna bi dox na voilà kon mi ngi noonu voilà kon sama gars yi bu leen fàtte ne maanaam courant bi daal wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax a baax bu leen fàtte ne tamit Serigne Gueye Diop tëj na frontière yi waaye li nga xam ne dañ koy suñu mbayum local mii lañ bëgg voilà nit ñi daal di koy commencé voilà di ko jëfandikoo bu baax a baax moo tax pomme de terre beeg soble baa ngi tuuru ci marché bi xam naa ne ren moom jaañeen yi ak ngengeen yi am sonn loolu de korite ren gii incha allahu rabbi lu waay am da nga korite bu soobee yàlla kàtt na suñ borom incha allahu rabbi voilà Serigne Gueye Diop rek maa la wax li booy dénk mbir da nga koy dénk kaka xam loolu daal lu am solo la voilà lu am solo la lu am solo voilà beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci wàllu carte yi piis yi maanaam dëkk baa ngi sérieux nag gis nga piis yi non gars yi ay tooxi doona rek lañ ci daan def katu scandale yi ak arnaqueur yi voilà jënd piis ci mbedd rek roof ci sa téléphone
daal di def la ngay def daal di dindiwaat piis bi damm wala nga sànni loolu jeex na fi mu toll nii ci Sénégal de voilà piis yi képp koo xam ne identifié woo sa carte d'identité bañ mën laa identifié voilà bay boo nga xam ne piis boo yor boo xam ne identifié wuñ ko dinañ ko dagg kan dem leen ngeen identifié ji seen piis yi nekk leen ci ak jub voilà jub-jubal la ñu wax jub-jubal kan nag yaakaar naa ne fi mu toll nii maa ngi bëgg a leer de comme leerul woon sa bopp jub-jubal gi comme leerul woon fi mu toll sa bopp fattu fépp rek voilà arnaqueur yeeg voilà def katu scandale yeeg yooyu noonu fi mu toll dañoo tiit xam naa ne moom buñ mënoon a sensé meneen réew te ngeen a sensé meneen réew bala moo gën a ñaaw xam naa ne moom buñ sensé piis yi voilà bu ngeen demul identifié ji tamit seen piis yi na leen leer moom jeex na c'est fini Sénégal voilà réew moo dem réew yu sérieux yëpp foo ci dem fooy wuti piis da ngay dem ba ca agence ba ñu identifié la nga joxe sa carte d'identité ñu jox la piis bu bees tax nga xam ni maanaam foo mën a nekk mën nañu koo xam loo mën a def foo mën a piis ba yëpp donc boo demee fële dana la ko mën a waral waaye dem ci mbedd rek fekk kuy jaayi piis rek nga yanu piis jënd voilà te identifié wuñ ko voilà loolu yi nga xam ne ñooy liggéey ci agence bi yabal ay gars yi yor ñu mën a identifié nit ñi sax waaye dem ñii rek voilà fekk benn waay bu yor piis rek nga jënd ko daal di dugal si daal di def la neex daal di jël piis ba sànni mais loolu jeex na ci Sénégal jub-jubal la ñu wax jaay sama gars yi man da wax dëgg fa yàlla gars yi daal ay jàmbaar ngeen li Ousmane Sonko naa gars yi yéen ay jàmbaar ngeen de li taxawoon ngeen doon xeex ak nii nag te des na de lii gën a tuuti lii maanaam fi mu toll nii luñ leen di wan la rek mais Sénégal daa nara neex ba Qatar laa la wax Qatar Sénégal la koy dàq bind leen Qatar gii gars yi di naw fi mu toll nii des na ci kanam tuuti ak gars yi ñu yor nii xam naa am na ñoo xam nu mu ñoo dégg loolu noonu waaye da ngeen ko dégg de ndax jax bu soobee yàlla ñun moom réew ñoo ko bokk waaw li ñu xam rek la ñuy wax waaw duñ sosal kenn li ñu xam rek la ñuy wax voilà maa la wax lii réew mi laa lay wax nii xoolal Qatar gi nii coow ci àdduna bi Sénégal la koy dàq incha allahu rabbi pourquoi pas parce que 18 millions habitants lañ xoolal li fi nekk lépp ci xeeti matière xool li fi nekk lépp ci côté matière xeeti matière nekk ci suuf si voilà ñu doon ñaan ay njiir yu jub suñu borom indil ñu ay njiir yu jub voilà lépp ñu nar koo teg ci rang yu jub mais sama waa ji wax dëgg fa yàlla li ñu am xaajaat bi la wax Qatar amu ko te képp kuy vacances fi mu toll nii Qatar ngay xalaat te année 80 rek ku la joxoon visa Qatar ni la demal Qatar doo fa dem désert dafa amoon ak i montagne ku nekk xam ne réewu naar yi moom désert naaj dégg nga désert montagne kese amul woon dara désert montagne désert moom xam ngeen suuf su bari suuf nga xam ko moom taw moo tax ñuy kaalawoo voilà kon noppalu ji leen réew mi dina neex bu soobee yàlla ak ñii buñ tàqalikoo réew mi kat na suñu borom moo tax 2050 dafay romb 2100 lañ jëm ku koy képp ku taxawate pour opposé wu leen naa ne kuréel ga ngay mën a taxawal sax ba mën a am piis du yomb de cey loolu Sénégal daal nar naa neex voilà kon mi nga noonu carte d'identité yi nga xam ne wax dëgg yàlla dégg astafurla piis yi nga xam ne dañ leen a war a identifier képp koo xam ne identifié woo sa piis dawal nga identifié bala ñu koy dagg boo ko defee ko dagg de voilà beneen bi ci des tamit moo di benn rapport boo xam ne nii daal wax dëgg yàlla man jàppoon naa ne sax man moom dafa ngeen baal ma dama ko gisatul woon fenn moom waaw moom Fata gis nañ ko daal ñëw na ñu bisi na daal voilà ma ngay wax rek voilà xamul ni maanaam Sénégal dañ ko mise à jour fa nga nekkoon daa mel yow mi xamatoo Sénégal de maa xàllaa boo yàggee ci glace gi moom wala nga yàggee ci pax mi moom daanaka lépp da lay réer voilà dafa mel ni Fata xamatoo Sénégal de Sénégal mise à jour nañ ko amaan nañ yeneen njiit yu bees voilà sa nawle bii nga xam ne yéen a nekkandoo woon ci game bi raw na la de voilà sa morom ji nga dóor Mor Talla Gueye voilà héros la ci Sénégal héros sénégalais yi nee noon xale yi la nouvelle génération moom lañ xam Mor Talla Gueye lañ xam nit doof lañ xam yenn rapport yi xamatuñ leen la nouvelle génération bi xam nga yow bi nga fiy jógee am na ci xale yoo xam judduwuñ woon mais xale yooyu judd nañ ba màgg ba xam kan mooy nit dof waaye boo leen waxee kan mooy boo leen waxee kii mooy Fata dañ naan la Fata moom lan la moom ab lan la woon loolu da lan lay laaj xale yi boo ne leen kii moo doon Fata ñu ne Fata ñun dañu xamuñu Fata moom lan la woon waaw nga leen rapport la woon rapport bu mënoon rab ñu ne ñun de mën suñu koo xam ñun xamuñu parce que la nouvelle génération laa wax de parce que yow bi nga tukkee am nañu fi juddu ba màgg fi ba xeex bi doon ay héros ànd ak Mor Talla Gueye nit dof doon ay héros fii ci Sénégal xam naa ne yow fekke woo Sénégal bi ñu koy mise à jour
moo tax yaa ngi wax yoo xam ne nii yow xamoo sax li ngay wax yow maanaam waa occidentaux yi ak Sénégal seeni réalité dafa mën a bokk. Occidentaux yi nga xam ne seen maanaam occidentaux yi nga xam ne papa ak yaay ak ndijaay ak bàjjan mën nañoo taxaw seen doom nekk seen wet di saaga wala def lu ko neex te dara du leen ci te dara du ko ci fekk voilà réalité yooyu daa bokk ak fii voilà ñi doon saaga ña nekk Europe doo nga daan saaga Sénégal ke kenn nekk fu di saaga ñun dépassé nañ ay saaga dañ ñoo yar waaw ñun koy wax rek voilà ci ay teggin ñun dañ ñoo yar ay maam yu baax la ñu am ñun yar ñu voilà bu ñuy wax dañuy wax loo xam ne wax dëgg yàlla wax ju baax lay doon wax ju civilisé voilà loolu lañ ñu xamee ñun ay réalité la ñu am te sunu maam yi dañ ko def ci ñun voilà am na loo xam ne jurul di junju boo ko junjee du am fii voilà Sénégal dina neex dina dem ba mel ni réew occidentaux yi voilà wala mu romb réew occidentaux yi waaye bu boobaa la xale yi di gën di yaru ndax ba léegi rek mag ñi liñ fi bàyyi woon ak jeexantal la ba saadi taxaw du fi jóge moo tax doo gis mukk wane gu toog yaayam toog baayam toog muy saaga du ko def waaw xalaatuma ko de voilà ku ko def kay booba nga seetaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax voilà maanaam daal nit dof mi ngay dóor ci kawam voilà nit dof moom fi mu toll nii macha allah héros la fii ci Sénégal voilà yow nag wax dëgg yàlla la nouvelle génération xamuñu la xam naa ne ancienne génération nag xam nañ la te ancienne génération wax dëgg yàlla dëkk bi dañ koo mise à jour waaw mise à jour nañ ko dina ay rabak voilà ay musique yi yooyu fi mu toll ni xewi na lool xewi na ci réew mi xewi na voilà fi mu toll ni xale yi xam na lañ bëgg xantewu maanaam technologie fi mu toll voilà créer voilà téléphone defar téléphone voilà defar montre voilà defar ay dàll créateur daal doon ay créateur daal voilà nekk ay créateur moo tax tey bi nga ñëwee nga fekk voilà TikTok Sénégal voilà ak Instagram Sénégal ak YouTube Sénégal xale yi fees ci del di wane seen talent voilà xam naa ne xamoo ko woon xamal loolu voilà nit dof daal la ñu noonu nit dof moo tax rek voilà héros la ci Sénégal boo ko xamul xam ko voilà Fata nag wax dëgg yàlla gars yi moom xamuñu la la nouvelle génération xamuñu la de voilà parce que la ancienne génération ñenn ñi moom fekkaat nga leen fi waaye ñu ngi wax naan mbalaxmaan bi dellu si na mbalaxmaan gars yi moom mooy ay moom dañuy defante xaw ma benn maire dañuy yéen defante rek ngeen def defante rek man daal lu tax ngeen bëgg defante man jaaxal na ma rek bëgg réew mi soppeeku rek ndax gars yi get ku leen bàyyi dañuy delloo fañ nekkoon te ñun loolu moom bëggutuñ ko soxlaatuñ ko kay moo tax moom chaque jour ñuy defante moom ku génn wax rek ñu génn wax moom wax dong la voilà na nga mën a def ba wax ba say wax di dem noonu lañ mën a wax ñu ne noonu lañ mën a génn wax ba suñu wax du dem loolu la rek voilà kon sama gars yi wax dëgg yàlla lii nekkoon na li nga xam ne ni moom leen leen doon indi fii ci 94 Walfu Sénégal way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire jaajëfal nañ leen bu baax a baax siyaar nañ leen